ñi ngi sant suñu borom tabaaraka taala moom mi nga xam ne ku ko sant yow rek lay dolli ku ko sant moom sant na boppam moom mooy ki yeewoo sant mbokk mi ngelaw moom lay ngelaw mi la ñuy noyyi suusam si la ñuy dox mooy wëlbati guddi gi ak bëccëg bi moom subhaanahu wa taala moo ñu digal ñu wéetal ko ci tawhiid ak fiq ak tasawuf mooy imaan islaam ak ixsaan mooy ñetti ponk yoo xam ne ñooy ponk diine ñu ngi julli ak salmal ci gën gi mi ndéef sayyidina sallallahu alayhi wa sallam di ñaan mu dolli ngërëm waa këram ak saaba yi nga xam ne ñoom la àndaloon ñoom ñëpp nag loolee nag ñu ñaan muy dox ba bis penc mbokk yi maa ngi fàttali sama bopp di leen fàttali ñu fàttalante kon mooy ragal yàlla ak topp yàlla mi nga xam ne mooy jëriñ ab jaam mbokk yi ragal yàlla ak topp yàlla ci ni mu ko diglee mooy jëriñ ab jaam ndax jamono Sëñ Saaliw nee na wéy na te kenn mënatu koo dab lu la gën a ñëw gën laa yàqu mbokk yi fi ñu toll ñun ñëpp ñoo gisandoo ne jikko yu bëri yàqu na ñu amu ci ay ansaar mooy ay ndono yu baax yoo xam ne dafa jóge ci sunuy sëriñ jóge ci Seydina sallallahu alayhi wasallam jóge ci xaada yu ci bëri mi ngi ruus ci sunu réew mi bokk na ci fisal gi nga xam dañ koy fisal ak njaaloo bokk na ci fisal gi nga xam dañ koy rey fisal ak rey nit fekk bokk na ci fisal gi nga xam dañ koy fisal ak càcc fisal gi nga xam dañ koy fisal sax sàkku nit ci loo xam ne loolu lewu la ak loolu lépp ak naan sàngara mbokk ñi ñëpp xam ne loolu am réew moo xam ne dañ ne réewum jullit la loolu fes ci lool ndax am jaam lay bu ko neexee de mën naa mooy waaye nag mu nëbb ko waaye nag loolu daa fes ba ñëpp muñ tee teg baaraam loolu nag muy ak jéggi dayoo mbokk yi suñu borom taala dañoo wax ci aay bi ne muy suratul Asr nag saar la woo xam ne suñu borom taala da ko wàcc alquran muy 103e saar muy saar woo xam ne nag wu am solo la am taxawaay ci alquran imam Shaafi nee na saar wi rek bu wàccoon ci alquran moom rek saar wi mu ne mu doy aw lay saar wi rek na su wàccoon ndax moom li mu ëmb ci lépp li mu ëmb li alquran wax lépp daf koo ëmb nee na nag suñu borom taala dafa giiñ nag ci jamono ñu ne temps la ñu ne takkusaan la mooy jamono loolu nag suñu borom bi giiñee ci dara daa war ne loolu daa foor loolu daa am njëriñ muy loo xam ne kenn waru ko sàggane mooy temps bi la yàlla jox addina ba day wax ne ñun saa wax ne na ngeen jëfandikoo seen jot balaa ñàkk jot ñëw seen wér balaa wéree dee ñëw seen alal seen wërsëg balaa ñàkk ñëw seenu ndaw balaa mag a ñëw dëkk kon temps am na solo waaye ñenn ñi dañ ko yàq ci lu ñàkk solo ci gën a jiitu jamono bi mooy da ko yàq ci portable beneen bi mooy da ko yàq ci seetaan télé da ko yàq ci ay football da ko yàq ci loo xam ne amul benn njariñ jaam bi moom saa bu jógee ci borom fii daa faraxta fan sab day delluwaat waaye moom di dellu ci génn ci borom mu mukk loolu lañ ko digal loolu moo ko indi ci kaw suuf leneen lu fi def lu dul loolu rek moom mi ngi yàq nee na ab cëram ëllëg wan ansi inna insaana nee na jaam day nit ki mi ngi jëm ci perte nga am mi ngi jëm ci tuskareem doomu aadama bis bu ne mi ngi xëy jëm ci lu koy lor doomu aadama bis bu ne mi ngi jëm ci xëy loo xam ne rek du ko amal benn njariñ suñu borom mooy wax loolu de ñenn ñi ci bëri nee na ci loolu lañ xëy ci lañu gont di jëmuñ ci seen njariñ li nga xam ne moo leen di noppal ëllëg yomal xiyaam moo leen di noppal fii ci àdduna déet doomu aadama deful loolu wan ansi innal insaana lu ko insaan nag la wax waxul da ko def jamaa waaw ñëpp nee na doomu aadama la wax humanité ñoom ñëpp ñi ngi jëm ci leen seen alkane illa allazina amanu wa amilu salihat illa allazina amanu muy iman wa amilu salihat nee na mooy islam jëfe watawasaw daal sabri loolu muy tasawuf mooy war ngaa xam ponk diine yi gëm yàlla gëm yonent gëm malaayka gëm dogal yëpp nga gëm ko xam ko muy juróom benn ponk wa amilu salihat nga xam ponk juróomi nan la ñuy jullee nan la ñuy wooree nga xam ko wa amilu salihat nag mooy nag ngeen di déggante watawasaw bil haqq nag wata ngeen di déggante nag ay njëriñ ngeen di déggante saa sa morom yu jaam saa bu naree def loo xam ne neexul suñu borom boo ko gisee am nga sañ-sañ am nga sañ-sañ da ngay gis sax ñu ne diw dafa am ay limite mbokk yi lislaam amul loolu moo tax xol yi nañ ko ubbi lislaam amul ne kii daa am limite ci man wala buntu kër gii waruma fa dugg lislaam amul loolu de wallaahi ci diir lislaam këru diw sa kër la
jëmmam sa jëmm la am na addis waa al muslimu mir'atul muslim ab jullit moromu jullitam mooy seedem sañ na ko ne ko ah muy sëñ bi de yow day baal ma de waaye de sa doom de dama ko gisoon fële muy def loo xam ne gënul waaye néew na léegi koo ko wax mu ne du tax ngay dugg sama vie familiale j'ai une vie privée loolu yëfi tubaab la yëfi tubaab la mbokk yi l'islam daf ñoo def yenn dànk laa yu'minu ahadukum hattaa yaquula li axiihi maa yuhibbu li nafsihi seen ngëm dama loolu li ngeen bëggal seen bopp da ngeen ko bëggal seen maanaam seen moromu jullit kon mbokk yi war nañoo xoolaat loolu bu baax a baax a baax kon benn nit duñ koy tuddee rek duñ koy tuddee waaye loolu tubaab bi nag moo ko fi indi waaw wataasu sabr ñi dénkante ci téye gi war a téye jigéen ñi ak jigéen ñi ñu war a téye seen borom kër loolu dañ ko ci dénkante bu baax am na féminine damay wax ne être féminin ak féminisme bokkul jigéen dox yëfi jigéen wane melawu jigéen ak xeex ay àq yoo xam ne moomu ko te l'islam jox ko yooyu ci boppam indi ay jafe-jafe rek li indi jafe ci la bokk nag maa ngi dégg sànq ñu wax l'éducation des filles am na solo lool jigéen ñi war na leen yar de waaye ci lan leen di yar ndax dañ leen di yar ci diine ndax dañ leen yar di topp seen waajur ndax dañ leen di yar xam na ni war a nekk ci borom kër ak ndax nu war a xam nangu sax ne soo amee borom kër war naa am ñaari soxna wala ba ñeent déedéet li gën a defee mooy loolu da wax toujours ne li gën a soppi mooy dox bi jigéen ñi dox jëm ci occidentalisation moo gën a waral nag lu si gën a bëri moo si gën a bëri loolu nga xam ne ñoom bokk na ci li ñuy xeex lépp bokk na ci dañuy xeex na sax buñ ci eggee kenn dootu sañ am ñaar loolu am na dëkk boo xam ne waaye am na ko fii ci ñu koy wax dëkk bu jullit boo xam ne kenn sañu faa takk ñaari soxna loolu bu amee nag lu muy jur mooy njaalo gi ma doon wax mbokk yi lii sabab njaaloo fees na lool tool gi ñaaw na lool col gi ñaaw na lool jigéen joo xam ne doo sol tuba ju ndaw nga di ko gis te kenn sañu koo wax ñaaw na loolu lii sabab prémisse la lii sabab njaaloo ci la bokk nga xam ne ay yëre yu xottiku ci la bokk fu ñu ko royee du ci lislaam de bàyyi yëpp bàyyi seen loxo nag da ngay borom kër wax ne moom day jàppale dagan na doomam am na majorité déedéet du nit majeur ku nekk koo ilif ku nekk sa kër tant que ci boppam fonk diw lislaam yow yaa ko ilif waaw yaa ko ilif yow yaay borom kër ga kon yow lañ koy laaj wala ku nekk des na la laaj nan nga yore woon sa njaboot mbokki kon cànkute gi doon na loo xam ne mi ngi gën a dem di gën a yaatu ba nga xam ne maanaam naanum sinébar mooy drogue ak yamba daa yaatu nga xam ne moo war a lii ngay dégg yëpp ndax nit ki su drogué woo wala mu tux yamba yooyu yëpp su ko defee dootul ànd ak xelam jëf yi muy def day nekk dof dootul mën a maîtriser boppam nga xam ne su fekkee sax dina ba nekk un drogué boo xam ne ëpp na ko doole su boobaa nu mun a def ba am ko rek da koy am moo tax moo gis agression yëpp bëri yooyu njaboot gi am nañ ci cër waaye nguur gi am na ci cër lu jafe xeex la nag ndax am na ñoo xam ne ci li ñuy dund ci la ñuy añ ci la ñuy reer ci la ñuy def seen lépp moo tax loolu lu jafe xeex la waaye mooy li gën a gaaw yàq beneen bi mooy wàllu carton xaalis waxoon nañ ko fii carton xaalis dem na ba sax ba ci suñu portable yi ci la xëy di xeexee képp ku am ak njaboot war ngaa xool bu baax a baax lan la def waaw beneen bi mooy ak naanum sàngara innamal xamru wal maysir wala daan léegi ñu am na comme di seytaan ñu boobu moo ko wax nee na sàngara ak carte yooyu yëpp ay pexe seytaan la nee na seytaane da lay jigal lu bon waaye yàlla da lay digal lu baax waaye nag rek nga lànk nit ki lànk rek waaw kon mbokk yi nañ bàyyi xel bu baax ci loolu qaala ibnu jarir at-tabari an ibna aadama la fi halaak wa nuqsaan illa man amana illa allazina sadaqullah wahdahu wa aqarru lah bil wahdaniya wa taa wa amilu salihat tafsir ka bi at-Tabari dafa wax ne aay bii ñu doon wax su boobu dafa wax ne ak jaam de mi ngi jëm ci torox mi ngi jëm ci manqué mi ngi jëm ci lor boppam lu dul ñi nga xam ne dañoo dëggal seen borom wéetal ko wax na yàlla mooy kenn te saxal nag ak wéetam nag waaw di ko topp nag ci seen wax ak seeni jëf kon loolu mooy li jaam war a bàyyi xel allahumma salli ala sayyidina wa barik alayhi ñu ngi julli yaat suñu borom ñu ngi sant suñu borom taala moom mi nga xam ne mooy kenn te mooy cappaacoli moom la ñëpp jublu kenn ñi ngi seene ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ku dul yàlla ku ñuy wax mbuur ku ñuy jiin mbuur as mbuur nga la nga yoroon day jeex te moom du jeex maa indakum yanfadu maa indallaahi baax te muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ndawam yónni na ko te matale na suñu borom taala mi ngi si téeram bi ne
ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا أي واحذروا زنا واجتنبوا مشايخ عليه فإنه كان متنهيا في قبح والساء طريقا لما يؤدي إلى أخلاق موكي سبحانه وتعالى day wax ci aay bi ne bu leen jege njaaloo mooy fañ koy defee lépp lu koy waral yenn saa sax nga ne kat jox loxo jigéen araam na islaam ko wax nee na yenn saa sax nee na ñu jëloon pont jëm ko sa loxo ba mu sar moo gën a oyof bàkkaar ba nga ci jëlee moo gën a oyof nga jox loxo jigéen joo xam ne maanaam lewu la waaye gis nga kon am na ñoo xam ne rek dañuy xal di daganal loolu naan dara nekku ci woyofal lu diis ak diisul woyof daa bokkul loolu lu diis la ci lislaam beneen bi topp mooy kon mooy lépp loo xam ne daf koy jur mooy xool jàmbur boo warta xool ndax dar yu tere na ko nga xool ko ba jeexal ko muy sonn jàmbur lu lislaam tere na ko ba ci sax am sooy la ba ci sonn soo xam ne koo xam ne sax sa soxna mag wala sa soxna rak soo xam ne da ngeen a bokk benn kër am na cër yoo xam ne ci moom aram na la kon loolu it war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax loolu nag nit ki nag mooy xam ne lislaam mooy léppam nit ki jullitam jullit lislaam daa war a doon ab xëyam doon ngontam doon dara ñaanam léppam lislaam la war a doon lu yàlla bëgg moom lay bëgg lu yàlla bañ moom lay bañ te bi am wax ne kenn xaj ne wax ne de man Sëñ Tuubaa day lépp lu yàlla bëgg moom laa bëgg lu mu bañ rek moom laa bañ yéen saa wax na ci hadiis ne Anas ibnu Malik radiyallaahu taala anhu innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq man de dañ maa yónni ngir moo tax jikko yu rafet yi fekkoon na fi ay yeneen jikko yu bon jikko yooyu nag mu raxas ko ba mu seet indi ñu leer fekk la nam la woon mu indi ñu ak leer ne dox lañ ci leer boogee kon mooy jikko yu rafet yi mbokk yi nañ ko tànn jikko yooyu nag Sëñ Tuubaa dafa ñu ko limal ci xasida gu ñu wax al matlabu shifaa ñu jël ci ay bayit rek xasida googu nag am na njëriñ lool dana saafara jàngoro yi biir ak jàngoro yi biti jàngoro yi biir mooy yi xeeti rëy ak keñaan ak yeneen yu si bëri waaye moom saafara daal moom noonu la ko tuddee mu wax ne yàlla na ko yàlla gërëm wa hab lanaa makaarimal axlaaqi maa taabu bila shiqaaqi wajal saxinaa yuwaqil kabir wajal kabinaa yuhinu sayir wajal xuluubanaa ala tawaddudi bila tanaasudi wala taxaasudi wala taxaasudi wala tadaaburi wala tabaaxudi wala tanaafuri xataa naka muslimal xaasixin wala ma ne saalixin mu ne maa ngi ñaan suñu borom ñaan ji may wax nag moom dénkante la da ngeen di dégg ne dénk lay wax day ñaan waaye di dénk nit ki lii la war a amaale ci ay jikko yàlla nag ñu may ay jikko yu rafet ak soppante bu àndul ak genn xëccoo yàlla na nga def ndaw ñi weg mag ñi te mag ñi yërëm leen yàlla na nga def suñu xol yi doon ay xol yu tàppoo xol yu soppante bilaa tanaasu waaw bañ a xëccoo it bañ a iñaanante wala tadaaburin wala tanaafurin xataa nag sa musul wala tadaaburin ñi bañ a foñante wala tanaafurin ñi bañ a foñante xataa nag sa musul na xaasixin ba ñu mujj nag doon ay jaam yoo xam ne jaam yu dëggal la ñuy doon nag mu ñëw nag ne wax fi la naa wa aafina bi aafiya takku fi daay ne xëy na aafiya yàlla yow nag ñu jéggal fii ak fu ñu jëm la naa wa aafiya nag ñu defal jàmm biir ak jàmm biti loolu nag lu ma ta bàyyi xel la dañ ci ñëwaat ci xas gi ndax li ñuy wax construction de la vie nan lañ war a dundee aw xeet nan la war a mel borom xam-xam nan la war a mel kii tàmbali nan la war a mel bu dee ut yàlla fan la war a jaar loolu sëriñ bi leeral na ko ci xasida gi waaye nag ci biir nag da ci ñaanal suñu borom wax fi la naa wa aafina bi aafiya takun fi daarayni xayra aafiya rabbana atina fi dunya hasana wa fil aaxirati hasana wa qina adaaban naar rabbana laa tuzigh quluubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil aalamiin